السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم بوك انترنت يي نيغي وات في با لغي تي سيتي فيرمي نيك في تي نياغ كوتي مارشي بي فوالا دوغو سي نيو ني دول نين بروبوزي وات اوسي بنين تيرين خول لين كونستراكشن في اي تاباخ بيس رك نين دي غيس غيس نين كو ني في لا نيو بريفوار بور جمعة جي غيس نين كو ني fa legui dañuy dem ci site bi wal len environnement bi bu baakha bax gis ngeen construction yep gaay ngi tabax wala gis ngeen nak terrain bi ñu jaakar lool lañ leen doon proposer wala comme ni ma leen ko waxe ni ay keur yu rafet ngeen di gis sol jor la du ta sous su bax la cité fermée la gis ngeen ko wala terrain ba ngi ni mo japp ci bâtiment bi ni ñew ni mo jëllo ak keur gi gis ngeen ko ni ay keur yu rafet machallah ngen fi gis voilà ñu gën leen won site bi gëna dugg ngeen gëna am aperçu voilà gis ngeen ko ni fi du ta prix bi nak ñu tollu ci 8 millions de libération bi se signé par le maire et son préfet gis ngeen ko gis ngeen fi ay keur yu rafet la mo fi nek ñeen di won environnement bi ngeen gëna xol amna courant amna ndox té nit ñi aussi dëkk nañu ngeen ko ni bu baakha bax sunu numéro téléphone 77 la 887 25 13 mo nek ci WhatsApp bi prix bi 8 millions la non négociable 8 millions non négociable gis ngeen ko ni amna courant amna ndox ñepp tabax nañ ba def kon li ñu def lu jox leen rek dig dajé ba benen yoon inshallah.